xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Vito di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci stratégie bi nga xam ne moom la Barthélémy Dias daal di nas ngir rebondir ci ëtt politique bi ginnaaw bam ñàkkee bépp mandat électif bu mu amoon ci réew mi di Sénégal. si li ni mel kii di Vito ne kii di Barthélémy Dias actuellement lu muy dox ci réewu Sénégal moom mooy recruter ay nervi virtuel ne nervi virtuel nag boo ko déggee moom mooy ay chroniqueurs yi nga xam ne dañuy toog di la ragal sa ginnaaw di la taggal say maam ngir nga daal di nekk ku crédible ci bëtu sénégalais yi. ne si li ni mel sax bu sénégalais yi fàttalikoo ci biir campagne électorale législative anticipée yi ñu daan amal ci réew mi di Sénégal Barthélémy Dias lancé woon na akub challenge jëmale ko ci partisan bi ngir ñu daal di amal ay VAR jëmale ko ci premier ministre bii di Ousmane Sonko ne kookee di Barthélémy Dias jëloon na xaalis daal di koy teg ci table bi ba noppi jébbaloon ko ku gañe woon challenge boobee. nee nag ginnaaw bañ génnee ci élection législative anticipée yi daan amal ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba Karim Xurum Xaq génnee kaso ne Barthélémy Dias moom mooy politicien bu jiitu këram daal di koy nax ba noppi daal di koy soppi élément ne képp ku seetlu taxawaayu Karim Xurum Xaq actuellement ci réew mi di Sénégal di nga gis que ne kookee défenseur Barthélémy Dias la. waaye tamit ne ci procès bi nga xam ne moom lañ doon àtte Omar Sow ak Abdou Diallo ne Barthélémy Dias moo ngi woon ci biir te ne ñëpp xam nañ que ne Barthélémy Dias amul benn proximité moom ak ñaari chroniqueur yooyee. waaye ne kii di Barthélémy Dias dina def lépp ngir jéem a ñooñee di ko défendre ci plateau yi ndax ne plan boobee rek la Barthélémy Dias daal di am ngir jéem a rebondir ci ëtt politique bi te moom mooy daal di recruter ay nervis virtuels yi nga xam ne dañuy toog ci plateau yi di ko ragal ginnaawam bi di ko taggal maamam bi di ko rendre crédible ci bëtu sénégalais yi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.